ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. boo tuddee Mahmoudane Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu xale yu gone yi moo doy sëkk waa Mboro ci ndigal Muudu Jaxate ak mboolem ñi bëggoon a teew ñëpp te mënuñoo teew nee na ku mu tudd nit moom lay bàyyi xel di la jot di am nuyoo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw di am mbégte bu baax nag ci seen jëf jii ngeen jëf te la jël Serigne Touba rek tax ci biir tooli l'islam ndax Serigne Touba ku nekk xam nga ni ab yëngam bépp moo doonoon fexe ba jëriñ doomu aadama yi njëriñu doomu aadama nag la ca gën a rëy mooy xam na ko xam-xam yëpp nag ba ca gën a rëy mooy xam alquran kon nag Serigne Touba mën na noo wax ni dundal alquran bokkoon na ci liggéey yi gën a màgg te gën a rëy ba tax mu ràññee kooku lool lu waay gàtt gàtt ak dégg ak xam-xam dégg nga ñu ne Serigne Touba day ku ko daa jox alquran su ko yemale keneen ku mën a doon loolu da ciy joxe tuuti am nett bi am na donga boo xam ne mu daa woyofoon lool mu ñëw ñëwee ne Serigne bi laa bëgg a gis ñu ne ko ah Serigne bi yow defe nga dañ ca mën a yegga mu ne ah man de moom laa bëgg a gis ñu xaw koo cof fekk Serigne bi xam na yàlla xamal na ko nes tuut mu ubbi ña fa jege di nuyoo kooka jox loxoom Serigne bi ba mbooloo ma wàññi ko mu jébbal ko téere bi Serigne bi nag joxaat ko yitte bi kawe kawe ne ko ku bind téere bi mu ne ko maa ko bind fekk na du mu nuyoo Serigne bi loxo bi dafa bay ba daar Serigne bi ne ko loxo may bind téere bii mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko noo ko bind mu ne ko dama doon def su ma xëyee tool ba wàcc mbind lu ca doog a gont loolu nag def koo tàngoor moom Serigne bi mu ne nañ ma woon mboolem kilifa yi fi jege yëpp ba ñu teewee mu ne leen wax naa leen ba tey bàyyi leen sàll yi ngeen téye ci àll bi defe nga ni ku mel nii moos warees na koo def loolu lenn lu dul jàng ak jàngale nga xam ne da koo tàngaloo la ko tàngaloo borom alxuraan mu nekk borom alxuraan ba noppi ñu téye ko ci àll bi di ko liggéeyloo te it daana wax ni soxna Fatima Samba Diop bàyyam bi Serigne Samba Astou ak kuñ daa wax Serigne Mor Dior mooy bàyyi Serigne Moustapha Njekk mi naan ànd ak Serigne Cheikh Fatma
Tuubaa ji dëkk dem ba ñu dikkee jébbal ci sëriñ bi di ay waxambaane yu ndaw sëriñ bi laaj leen seen aliyo fu mu toll ñu ne ko mokkal nañ alquran mu ne leen ndaw lu mokkal alquran day xaw ma ci liggéeyloo defar dellooy bokkam laa ci xam ne leen toog leen di jàngal gone yi alquran te maam Cerno di leen jàngal xam-xam maanaam alquran ak nitu alquran Sëriñ Tuubaa noonu la ko fonke woon ba tey it ci pestub njëriñ bi am na ñu bari maanaam ñu nga faat waaye dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo bokkoon ca daare kaamil ba nga xam ne liñ leen naan denc nga xam ne dafa bare xaw a def waaye ñaar ñooñee am na ku ne ko sëriñ bi toog na ay fani fan bu wéetee ci biir bu koy jàmbat du ko tey naan la ma ci gën a metti mooy alxuraan ji nekk seen dënd ji rek moo ko ci metti kon alxuraan foofu la ko tolloon xasida yit xasida koo ci mën a jàng néewaana xasida ga daana ko tudd ci alxuraan bariwul benn mu jaay ci digg turwa baa mu junj ko te lépp day wane ak bëggam alxuraan kon nag sëriñ bi ku nekk di ko jàngalal dongaa bi yaa ngi ci ab liggéeyam loolu nag li tax mu di ko wax ngir xamal leen seen liggéey bii dayoo bi ak tolluwaay bi ci soññeef bi su alxuraan bi rek ak xasida yi ñu ngi koy wax naan jëpp jaamu yàlla ka koy def ak ka tax mu man koo def ñoo bokk benn wàccuwaay kon nag yéen bu ngeen yittewoo daara ji ba seen xel dem ci yéen di dajale dundub donga yi seen kem kàttan kon bu leen sikk ni yéen ak ñi jàngale alquran yéen a yem benn wàccuwaay lu ca ñooña am da ngeen ko ci am yàlla yàlla nangu jëf yëpp kattanal leen ba li ngeen yéene def lépp ngeen man koo def ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di jëf bu loolu jàllee nag ñu soññante tuuti rek Sëriñ Mahmoudan Sey sali na ci waaye mu dolli ci tuuti rek ndax li mu wax day mooy lépp am njub ku ko am ñàkkoo dara ku ko ñàkk it amagoo dara Sëriñ Habibu Mbàkke mos na koo dégg mu wax ni ci sëriñ bi la ko déggee mu ne ndaw day yaar la war a wut muy mucc ak jub bu muccee yiw wu dikk teg ko bu jubee bu yiw a dikkee dal ak moom te bu dalee ak moom faaw mu dëkk ak moom kon ak njub mooy lépp nee na mi ngi ci soññee bu baax a baax ñu góorgóorlu ci kem kàttan baat la bu gàtt nag waaye boo ko saraan amu yaatu lool firi ma ca gën a gàtt mooy topp ndigal yi wattandiku tere yi
ku ko sàmmonte rek yaa ngi ci ak njub tere yi moom nañ fexe ba wattandik ko mutlaqan bañ cee dige dara ndigal yi nag moom dafa yar yàlla it xam na la topp doomu aadama akub tëleen moo tax li mu ko gàll ci lu mënta ñàkk ñu koy tudde ay farata bariwul yooyee nag sàmmonte ko yomb na bu dee mboolem ndigal yu baax yi nag ku nekk na nga ko mën rek kem kàttan nga jéem ko ndax sax sëñ Mouhamadou Lamine Gueye mu baax ma dara wax ni ba nga xamee ne bu ëllëgee bis bañ yàlla day teg ñaari balaas bii mu ciy teg aw yiw bee ab safaan te bu ca wax rek muy noona ba ma xamee loola laa fexe ba sama balaas safaan dara bañ caa tege bu ko defee bu yiw ba lu ca tege rek moo kon loolu mooy prix bi nañu wattandiku tere yëpp ndigal yi nag luñ ca man rek ñu def yàlla nañu ci yàlla dimbali bu baax a baax te it maanaam bu toll ci liggéey mu bañ a xeeb benn liggéey te am ci yitte ak jom ak pëstéef te xam ni jaam bi moom sabab lu rek képp la man waaye yàllaay dogal mooy sottal te lépp nekk na te lépp noppi na ko kon nag ñu liggéey fonk ko rafetal yàlla ñu ci yàlla dimbali bu baax a baax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar nag lépp loo xam ne ay ndigalam la ñu koy sàmmoonte kem gàttal ndax dafa am yoo xam ne mooy reeni yoon wi te Sëriñ Tuubaa da caa jaar jàngal nu ko ba ñëpp mokkal ko mu doog nu koo bàyyee ndax ku ne xam na ni jumaay Njaaréem moo joxe ndigalal ñu def ko toog bi aw sasam ne góor ñaar fukk ak juróom-ñett jigéen juróom-ñaari dërëm ku ko mën na ko def ba loolee dajale giñ ko dajale ca la tabax jumaay Njaaréem loolee da doon jàngale aw yoon mooy lépp loo xam ne bëggati ngeen ko na ngeen booloo bu ca ku nekk dibi aw ñaqam ngeen am la ngeen bëgg kon nag loolu yi dafa yar mboolem loo xam ne sëriñ bi da koo digle ci la ñuy jëf ci alal bàyyi ci doole lu ca waay man na ko def ndax mooy tax liggéey bi ñuy defar Sëriñ Tuubaa ñu mën koo def te buur du ca amul yoon keneen du ca amul yoon te it nag day doon lu gën a barkeel lépp nag ndax niñ ko baaxoo waxe juróomi dërëmi taalibe yi ak seen fukki yi ak ñaar fukki yi dajaloo ba def dara moo gën a am yaakaar ne waaw kon nag li ma leen di sant di leen ko soññ lii liggéeyu Sëriñ Tuubaa boo xam ni moo yéen képp ci yam ma leen di sant lu ci waay man na ko def ndax ak leen ci képp la jëf bi demul ci moom nii
amul ko njariñ ci saaxir lu waay def boppam képp la tey bu ñu yeggee fa taxoon ñuy def képp ku defoon lu néew danga ko rëccu danga ko xeeb kon nañu farlu ci liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax mbay nag ci sa wewu tànk ku nekk kay sa bunt di sa jëwriñ ci yoon wi la muy woote mu jëm ci liggéeyal Serigne Touba kenn waru la caa loo cay dolli nag nga door ko caa dolli waaw bu loolu jàllee ñu gën a àndandoo te gën a booloo te gën a bennoo ndax mooy tax lii lépp yomb ndax fukk ñu ànd di jëf dara day yomb lool kenn ku nekk mën naa beru di jëf te lu mu bari bari bu mbooloo àndee mooy ëpp doole gën a yomb nee na kon moom ànd gi mi ngi koy santaane bu baax a baax ci góor ñi ak ci jigéen ñi te it ñu joxoon ko cër bu baax a baax wormaalante toppante ku nekk ka mag nga def ko jëwriñ ka nga mag nga jàppe ko rek digal ko yërëm ko teete ko gindi ko mi ngi koy sant góor ñi di ko sant jigéen ñi di ñaan yàlla ñu yàgg koo def te yàgg koo ànd te yàlla nangu lépp ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf